digënté 1990 ak légui sen loxo musul juk ti ji jappalé askan wi ci lepp li nga xamanteni moy élection té lolu da ngeen koy tambali ci yété wayé tamit di ñaax nit ñi ngir ñu bok ci processus électoral bi mo xam pour bindu la mo xam pour retirer carte yi wayé mo xam tamit pour dem voter ji la da ngeen di dem ba bok ci di yété ci naka lañuy défé lolu yépp kon tay lima len mëna wax moy ci touru gouvernement bi gatché ngalama sen liggéey rafetna té ni ngeen ko téwé fi ci Sénégal non ngeen ko téwé ci Afrique waye non lañ ko ragné fepp ci aduna bi ba taxna fan yi jall gis nañ ñu ngañi len wax ni xañna sax dañu leena guerre motax ngeen jël position ci processus bi surtout bu fekkenté di dafa nek ci dépoliste bi may fatali ni élection mom sa yu ñëwé faw lég lég dëñ yi jox lég lég dina am liñuy wax passion ku nek da ngay bëgg gagner té loolu normal na té loolu man limako jappé moy ku nek bëgg sa réew bëgg gi nga bëgg sa réew xañna mo lay yobbu sax ba ci lég lég nga wax wala nga taxawé no xamanté di mënon na ñak ndax liñu xabé Sénégal muy adam moy yar moy téguine moy worma waye moy tamit ñortal sa bop li ngay ñortal sa morom nga ñortal ko sa bop ba taxna duñu mën luddul ñaawlu kaddu yoy nga xamanteni jupna ñu jëmele ko ci membre société civile bi ñu leen di nak apporter suñu soutien yeb diko apporter tamit direction générale des élections da ngeen may may fofu ma partager ak yeen waye di leen ko denku diko denk sama bop dafa am goor gu bax go xamanteni dama faralon di waxtan ak mom fele ci Touba ci digeunte nit ni leg leg nit dina yekati kaddu bu ñaaw jëmele ko ci moromam dina la metti te mën na metti sa njabot ñu ci waxtan munima len de la lay denku sa yu nit yekate kaddu bu ñaaw jëmele te ko ci yaw wala mu jëmele ko ci ko xamanteni daf la jégué lima lay ñëk denku moy sétal ki la ko wax moy kan bu fekente ni ki la ko wax buñ la waxon nga wéccio ak mom jiko nga nangu lol na la nakari waye bu fekente ni buñ la né nga wéccio ak mom jiko mu jaral la daw ba dem ci réew yi sori yi bum la nakari na nga japp sa liggéey nga yam ci te lepp lo xamanteni waron nga ko def ci deggu ak ci mandu nga yam ci lolou top ci lolou ta baña amal solo wax jojo lol nak mang koy denk sama bop diko fatali sama bop waye tamit di len ko denk ta xajna leg leg yenn wax yi njumte la ndax passion mën nako indi waye ak numu munti deme dinañ len wax fi tay ni sen liggey rafetlu nañ ko te ñi ngi len di apporter encore une fois suñu soutien soutien bobu tamit dama koy jëmele ci ñi nga xamanteni moy direction générale des élections le contrôleur général de police Tiandela Fall bi mu tambalé di organiser ay élection nékkone directeur des opérations électorales ak légui matna ci ren ñaar fukki at ak ben ku organiser ay élection opération yi ñaar fukki at ak ben élection bu ñew ñu rafetlu ko koku yakarna du dem ba danaka xagn nekk ci buntu bi di def lo xamanteni dang ko ci ngagne fan yi ñu genn ma degg ay wax jip ñuy nan administration suñ la indi les courriers dang ko wara jël lolu deug la waye administration dafa am organisation am numuy doxé buñ la indi les courriers naka nga koy jëlé ak fan lañ ko wara yobbu administration bu nek dafa am bureau courrier waye budé commission bi nga xamanteni mo loger tay ci direction des élections mo tax ñuy wax commission bobu bokul ak direction générale des élections bo démé ci article L176 bu code électoral dafa wax ni commission bobu ministre de l'intérieur mom mo koy taxawal ta waxul ni da ngay jël directeur général des élections def ko ci waxul ni da ngay jël directeur général de l'administration territoriale def ko ci waxul ni da ngay jël directeur de l'automatisation du fichier bañ nañ ko ba commission bobu directeur général des élections sax bokku ci ki nek ci bop bi commissaire sar la di directeur des opérations électorales te commission bobu tamit code électoral bi ci bopam mo wax naka lay doxé ak délai bi muy doxé ak lan la mëna jël ak lu mu mënul jël
lolu bo démé ci article L176 léral nañ ko bo démé ci article L179 léral nañ ko bo démé tamit ci article LO185 léral nañ ko ñuy wax ci walu remplacement ak déclaration complémentaire bu fekkenté ni dafa am nit ku bëgg rocc ci ben dossier dugulat ko loi bi dafa léral de façon limitative lolu nan la mëna nekké donc su fekkenté ni commission doxé na nim wara doxé def ligéyam ki nga xamanteni xamul warna dem lacté ki xam nak di wax lenen koku mom tontu ko xagnna liñ ci djublu moy ngir sénégalais yépp xam li nek ci loi bi xam li nga xamanteni mom la code bi prévoir lolu mo don wax di ñaan ak di wo ñepp ci ak dal di wo ñepp deñ yi mëna juk lég nit ñi mëna ñu wuté xalat wayé sénégal ñun ñoko bok ben lañu élection 31 juillet 2022 da fay jall bu jallé ñu dess nek ben sénégal nek ben ñu ñaan buñ ci yeggé niñ ko daan doxalé sa su nek ba réew aduna yépp di rafetlu ak di sargal sénégal buñ ci yeggé yalla dogalal ñuko assalamu alaykum wa rahmatullah.